Gana Gueye Gana xoolal congolais yi bu leen may dara si milieu terrain bi yak Papa Gueye génne leen jaasi yi congolais yi yàpp la ñuy lekk moo tax ñu yaakaar ne ñooñu gën a dëgër ñun ñoo leen gën a dëgër de ñun ay mbaxalu Saalum ak ay ceebu ñebe la ñuy lekk xoolal Gana jox ma Sadio Mané Sadio yéen a leen gën a wow de xam nga li ma la wax bu baax a baax yaa Krépin Diatta sud di Sénégal ngeen jugee ñànkatan ak diwtiir ngeen dóor ba wow kongu yéen a leen gën a xeere de Lagocomedy tey match bi di yomb on va les écraser. waaw Jackson congolais yi tey dañu leen ci fay. bien sûr ci fay tocc kaani paccal lingom rit bëgg. match bi commencé na. Vas-y, oui. Fais la passe. Bien sûr, Bouliaka. Donne le ballon à Jackson. C'est mon tourno. Lagocomedy, c'est mon tourno dafa mën a dugal. Passe ko dina ko dugal. Jackson biiru maa fee xoolal bu ñu tànkal de déglul waayo damay seetaan. Ok Mbouloukhou, pardon. Iliman dem na ràccal na leen jox na Sadio jox na Jackson waaye Jackson dugalal bal bi waay. Lagocomedy bàyyi jàmbur sama turandoo la. lu si sama yoon su dee sa turandoo warate suñu bal duñu ko wax. mais gars yi deuxième mi-temps bi commencé na nag xanaa nag léegi di ngeen dugal coxotaan leen camp yi waay. congolais yi dugal nañ yow waaw dinañ dugal kay doo leen marqué booy Sadio Mané congolais yi seen supporters yi dañoo bari wax de bu leen bàyyi ñu gañe leen waay. Ibrahima Mbaye dem na de door na góol bi Sadio Mané coxotaan na camp yi égalisation de Niancho Sadio coxotaan na camp yi. Rain is now really bucketing down here. That's the final whistle from the Algerian referee. Gars yi match bi jeex na mais garaawul. Vous n'avez pas démérité ay jàmbaar ngeen. nañu xaar troisième match bi ñu door beneen rek jël paie. waaw acca les Lions.